Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer wala ko son yu mucc ayib couverture bu impec ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil. ñu ngi fi daje tey ngir waxtaanee li nga xam ni moom mooy màggalu Thiéyène Jolof mu nekk màggal goo xam ni bu am solo la fii ci département bu Linguère màggal googu nag at mu jot dañuy daje fii ak comité de gestion bi comité d'organisation bi ànd ko ak tous les services ñu toog waxtaanee màggal gi liñ ci jublu nag du dara lu dul jox leen kàddu déglu leen ñu wax ñu li nga xam ni moom la ñuy xaar ci intervention état jëm ci màggal gi donc service yëpp daje woon nañ fi moo xam gendarmerie la moo xam sapeur pompier brigade d'hygiène eaux et forêts commerce hydraulique service yëpp daje nañ leen ni ñu dajee comité bi ñu ci waxtaanee itam déglu nañ leen jël nañ vraiment li ñu fi wax yëpp mu jëm ci màggal gi donc li ñu fi tënk mooy d'abord li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum sécurité ñu jàpp ni bu ñu xoolee li fi xew daaw ren li ñu gën a ëppal solo mooy sécurité bi nag day jëm ci dëkk ba waaye day jëm ci ilam dem beeg ñëw bi muy sécurité routière loolu bëgg nañ ci def liggéey bu am solo mais wax naa ni itam donte dinañ ci defub liggéey day jar ñu sensibiliser bu baax population yi sensibiliser chauffeur yi nga xam ni ñoom ñooy yeb nit ñi di ñëw ci bés ba di leen ñaan ñu dal ndànk ñu daw ndànk dal ndànk parce que diggante Bulal ak Thiéyène Jolof soriwul diggante bi daanaka 18 kilomètres donc foofu dañ leen di ñaan ñu dal ndànk parce que piste bi liggéey bi ñu ci war a def des na donc nañ ci daw ndànk ba nga xam ni duñ ci am benn jafe-jafe bu jógee ci loolu wax nañ ni également dinañu arroser piste bi donte nee nañu li ñu bëgg sax moom mooy piste bi ñu defaraat ko parce que piste bi baaxul actuellement loolu nag xam naa ni bu ñu demee Louga dinañ ko fa poser waxtaan ci ak gouverneur mu xool au niveau régional nan lañ ci mën a jàppale mais fii ci département bi li ñu daan def at mu jot dinañ ko def muy en tout cas woo Ageroute mu jàppale ñu ba ñu mën a arroser piste bi bu lu dee jëm ci wàllu ndox mi ndox moom dafa nekk loo xam ne lu am solo la événement bu toll noonu ndox moom mënu fa am jafe-jafe moo tax donte dëkk bi am na forage nee nañu dinañ fa indi benn citerne mooy citerne bi ñu am ci hydraulique bu ko defee mu ñëw indi ndox ci barab yi nga xam ni jafe-jafe ndox du fa am groupe électrogène bi également dinañu ko indi à temps eaux et forêts li ñu war a liggéey ci permis yi wax nañ ko comité de gestion bi comité d'organisation bi dinañ ko def brigade d'hygiène noonu sapeur pompier yi itam wax nañ ni comité de gestion bi liggéey bu mu warloo ak ñoom dinañu ko doxal fi ñu ciy terminer rek moom mooy coordination bi nga xam ne moom la ñu war a wéyal ànd ko ak comité d'organisation bi donc di leen wax ni ñun on est entièrement à votre disposition lépp loo xamante ni lu jëm ci bis bi la donc Diop saa yu ko neexee soit bu ko neexee mu woo ma wala mu woo sous-préfet wala mu woo directement service yi nga xamante ni ñoom ñoo seq loolu bu ko defee ñu xool nan la ñuy jàppale accompagner donc li ma ko waxee itam dinañu def circulaire boo xam ni ci la ñuy jëmmal instruction yi jëpp fii bu ñu jógee ci circulaire boobu dinañu def benn CRD loolu nag danañu leeral ko parce que c'est la première fois ñuy defal CRD màggalu Thiéyène Jolof loolu nag li tax mu am mooy màggal gi at mu jot day yokk te yokk gi muy yokk moo tax ñu yóbbu ko ci région de Louga jàpp ni services régionaux yu fa ne en tout cas dinañu mën a accompagner ba nga xam ni jafe-jafe yu bëri ñu fa daan gis dootu fa. ñu ngi nuyu monsieur le préfet bu baax di ko jaajëfal
di nuyu monsieur le donc sous-préfet di leen jaajëfal ci engagement yi nga xamante ni jël nañ ko pour que màggal gi organisation bi mu ci war a am ko ci jërëjëf. Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set. Madina service jóg taxaw tem ngir ànd ak yéen si lépp lu ngeen am comme programme moo leen di yembal location ak i couverture audiovisuelle bi ngeen bëggoon da ngeen amoon événement religieux ngeen également bëgg def couverture jëm si wàllu politique fait de société xew-xew bu mën a doon ngeen am annonce ngir mën a célébrer mariage baptême wala événement bu mën a doon taamu leen Madina service dañuy def ay reportage ay publi reportage ay documentaire spot publicitaire maanaam daal lépp lu ngeen itteewu ngir fësal seeni produit wala ngeen di fësal seen événement ak si ngeen ak Madina service yamuñu foofu de da ngeen bëggoon def location écran plat ngir seen ay événement ay vidéo yu leer boole ko son yu mucc ayib couverture bu impact ci ay matériel dernière génération à mbokki Dakar ak li ko wër lépp mbokki Sénégal taamu leen Madina service le meilleur de la couverture en audiovisuel boole ko location de matériel woote leen gaaw 77 873 74 35 wala 76 567 88 42 ngeen di si ànd ak personnel bu professionnel dynamique liggéey leen ci anam yi ngeen ko bëggee rek ngeen kontaan ak Madina service c'est les professionnels de l'événement. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam balaa xëy wax ak nit faw kaamil